ay bari ndaysan adoli ak pap jamme neymar waaw waaw adoli mo njol mo ñu fété nday jor pap jamme mo ñu fété jamagne waaw waaw jël nako oh war nako ndomba ñu nga sa ñom ñaar mu koy bi la ilaha illallah waaw waaw pap jamme dan nako la ilaha illallah adoli jom na ndaysan